ñu dalal fii ci këram ñu bàyyi ko rek mu nuyoog suñu mbokku téléspectateurs yu Infos Rewmi ñu doog a dugg ci waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu rawatina mbokki taalibe yi di leen siyaar bu baax di siyaare waa Infos Rewmi leen di am kontaan ak mbégte bu baax ci nii ngeen def. macha allah Serigne Abdou Guèye Ridial seq nañ fi ay jataay yu bëree bëri macha allah ba askan bi doon ko rafetlu am na ci benn jataay bi mu joon a seq ñu ngi doon waxtaan ci wàllum nopp émission bi moo xatoon ba jotuñ cee tënk yu bëree bëri tey nopp buñ ko dee wax mën naa ni sëriñ su bëree bëri dañ ciy xaw a échec ni ñu koy defee façon bi ñu koy defee dama xamul dañoo xamul yoon bi wala ndaka la demee te nopp loo nekk loo xam ne si lu yitteel askan bi la. waaw ñu dellu santaat yàlla bu baax rek di wax ne suñu njëlbeenu wax ñu ngi koy ubbee alhamdulilahi rabbil alamin waaw nopp moom bari na ay façon lool kenn ku ci ne nag ak sa façon ak na nga koy doxalee nopp nag buñ ko waxee daa bari ay xeeti nopp ndax da ngay gis koo xam ne day am borom këram ba noppi bëgg gën a jubóog moom kooku ci nopp lay dox. gis koo xam ne day am soxnaam ba noppi bëgg a gën a juboo ak moom ñaar yooyu yëpp ba tey benn bokk ci sa morom nuñ koy doxalee gis koo xam ne danaa la man dama bëgg soxna te ay waajuram moom soxna si bëgg na ma waaye ay waajuram ñoo bañ gis koo xam ne dafay bëgg ab tubaab maanaam nit ku weex nekk sénégalais wala mu doon ban xeet bu mu doon rek ba pare bëgg nit ku weex kooku tamit dafa am façon noobu boppam kenn ku ci ne da ngay xool biddiwam ak tabiam ak anagiram naka la toll xam nga nit ki bu fekkee ne ki nga bëgg ñaari ñi nga bëgg a boole dafa mel ni plus ak moyen ñaari ñooñu duñ mës a ànd ci àddina waaye boo xoolee ba xam ne ñoom ñaar war nañoo ànd te itam nga am ci lu wér incha allah rabbi boo ko defee rek day sotti facilement. mais tey beneen façon nopp bi nga wax mooy nit ki nga xam ne si dafa am xale bu jigéen bu mu bëgganteel bëgg koo takk ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad am ay waajuram ni ko du ci dal wala waajuru xale bu jigéen bi yooyu en général ñi koy def dañ ciy sonn torop mais pour ñu gis sëriñ bu leen mën a jàppal mën a ñu réussir ci mission bi day xaw a waaw loolu de moom ñun ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ndax li ngay sant yàlla mooy ñi ngay defal ñooy waxal seen bopp loolu moom fi la def gis mën a yem def gis gi nag duñ ko bàkkoo duñ ci yëkkati ko yàlla lañ koy sante ndax ab jaam lu mu def rek mu sotti yàlla la ko war a sante ñu ngi koy delloo yàlla képp koo xam ne daal ñi nga xam ne daal ñu ngi leen ciy jëflanteel ñi nga xam ne dañoo am soxna si tubaab foofu wala soxna su mën a doon rek bëgg koo jël te soxna sa di gàntal wala wayjur yi di gàntal ñu xool ko ba mën a nekk incha allah buñ ne laa mën naa nekk rek bay boo nga tëdd nelaw day am nag yu ci war yoo xam ne ñaari boo ko ci defulee mënoo fexe ba mu sotti waaw waaye boo ko ci defee rek day sotti incha allah. kon tey ki nekk bitim réew bëgg foofu soxna si tubaab te mu xaw a dëgër xeet yu mel noonu kon yooyu mën na cee def ay ñaan ba bu gaaw a gaaw du yàgg sax incha allah rabbi waaw lu wér. mais li ma bëgg a xam mooy maanaam noob ak ku ñuul ak tubaab lan moo ci gën a yomb. ñaari nit ñu ñuul moo gën a yomb ci ni nit ku ñuul ak tubaab waaw ndax seen rawaxaan yi da dul doon benn seeni affaire du doon benn loolu moom bala nga ko mën a xam dëgg sax nga dugg ci biir ban wan la ko won bu leer nañ maanaam waxuma la wonu bàttin maanaam tey ma toogoon fii rek yor sama bic naa la bii lii la génne nga xool rek yow di nga xam ne ñaar yi am na différence bu baax a baax xam-xam la laaj daal incha allahu rabbi loolu moom ñi ngi ciy jëflanteel xam nañ ko bu baax a baax. laaj bi moom xam naa suñu mbokki soxna yi laa koy laajal ndeysaan da ngay gis ñoo xam ne si dañ doon sëy am ak seen jëkkër 10 ans ñi 15 ans dem ba mu yàgg seen jëkkër takk ñaareel sàggane leen léeg-léeg day dem ba sax wàcc leen am na ci ñoom seen jëkkër day yor alal ju dul jeex mais pour ñu jariñu ci alal ci problème la mën na takk ñaareel jël ñaareel bi teg ca kaw des fois day dem ba seen sëy sax tas ci ku mel noonu tey ndax mën nga ko tàggatalal jëkkëram ba mel na mel. waaw loolu kay lu wér la ndax yooyu da ngay am ñoo xam ne sax seeni jëkkër da leen di abandonné dootuñ ko gis loolu ñi ngi ci dimbali kenn xamul nu mu toll am naa ci ay cas yu bari ñoo xam ne seeni borom kër àggoon nañ ci nangootunoo tëdd ak ñoom jege leen dong buñ ko defee day mel ni day am lu luñ taq waaye bañ ci jëflante incha allah rabbi fi ne dañoo mel ni mburoog sow xam nga dafa am lu ñuy téye góor am lu ñuy téye jigéen fi ne am na ay secret yu yéeme yoo xam ne bu ko góor gi takkee jëfandikoo soxnaam dootu mooy yàlla ak geneen góor loolu bokkul ak li nga ma laaj waaye dañ ko ciy dugalaale. am na yoo xam ne buñ ko joxee jigéen gi tamit bu fekkee ne daa njortu ne borom këram bi day taxawaalu ji dootul seq ak benn góor ci benn jigéen boo xam ne taxawaaloo ko tax a jóg xam nga li ma bu dee ni góor kii dafa wóor ne borom këram day taxawaalu su ko jëfandikoo moom ànd ak moom
borom kër boobu dootu mooy ci beneen jigéen bi tamit noonu bu fekkee ne wóor na ko ne jabaram day njaaloo ji day taxawaalu ji su ko jëfandikoo moom it jabaram jooju dootu jëfandikoo ci beneen góor bu dul moom kese lu wér la loolu mi ngi fi. kon tey loolu xam naa bi nga njëkk a wax moom sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew nekkuñu Sénégal ñoom lay gën a arrangé parce que léeg-léeg da ngay tukki donte sax bu sa jabar taxawaalu tug lépp mais da nga koy xaw a ragal ak nga tiitee yooyu ndax jamono ji ni mu yàqoo nga aar ko rek. parce que mag ñi bu njëkk daanañ ko def bu masaan tukki danañ def ay ñaan yoom seen jabar bu ñëwee fekkaat ko fi kon ñi tukki tey yàgg àll mën ngeen a defal loo xam ne si seen jabar moom du xalaat sax mooy. waaw loolu la ko mag ñi daan wax sax aar sa jabar ba du mën a mooy yàlla wala aar sa jëkkër ba du mën a mooy yàlla lu wér la loo xam ne boo ko defee kenn du xalaata mooy ak moom yàlla sax waaye boo tëddee bee boo nga nelaw jigéen ñi nga waxoon sànq itam nga xam ne seeni borom ko dañ leen a abandonné buñ déggoo ci kàttanu suñu borom danañ leen jël tegaat ca kaw ba joxaat leen seen place bañ yoroon lu wér la ñaan amul lu mënut kuy sikki sàkk ñaan rek yow yaa dajeegul ak ku mënta ñaan lu wér la. sëy moom léeg-léeg day faral di am ay jafe-jafe des fois ci diggante jigéen gi lay doon wala góor gi léeg-léeg ci goro yi wala njëkk yi lay doon ñooy def ay yàq-yàq ba tas di ci am. waaw bu mu ci mën a doon rek alxuraan moom indi na loolu bu yàgg képp koo xam ne daal am nga jafe-jafe ci sa biir kër di sëy te amoo fa bànneex wala ñu la fay xeex wala amoo ci sa borom kër lu la neex boo ñëwee dañ la ko defal ci sa lafu kumba incha allahu rabbi waaw loolu mooy li jigéen ñi wax rek fii laa ko def nangam yooyu yëpp lu mën a nekk la ndax nit ki tamit dafa neexul nga ànd ak moom fukki at wala fukki at ak nangam ba mu mënagul dara mu dem ba commencé man dara ne la fi wocc dem seeti keneen bu fekkee ne dafa jël kooku indi ci kër gi sax loolu du doon problème mais nag nekk di taxawaalu ak keneen loolu moom ñun dañ ciy sotle jigéen ñi bu baax a baax wax dëgg yàlla. macha allah boobu am na solo Serigne Abdou Guèye Ridial beneen point bi mooy lu jëm ci ubbeeku boobu moom nag loo xam ne si farata la parce que nit ñi fi ne dañoo war a am xaalis dañoo toll ci jamono joom kenn ku ne sa poste dara war na cee ne te dëkk bi metti lool dëgër lool ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew ñëpp a ci am kenn ku ci ne yaa ngi daw dépasse mu tëla yooyu am nañ ci yu gaaw a gaaw yoo xam ne man sama xam-xam yëpp maa ngi ko gën a xóotal ci nit ki nu muy def ba am lu mu jàpp loolu moom yiñ ci wax bari na yiñ ci defal ay nit bari na yiñ ci defal suñ bopp gis ko itam bari na ndax balaa ngay laax di jaay da ngay laax lekk ba noppi am na benn xam nga alxuraan lépp dafa nekk ci biir boo loo xamul rek yow yaa ko xamul waaye am na koo xamante ne bii moom li ci ëpp beek na ko te mboolem teraanga joo fi gis yow yaa xamul na mu demee waaye am na lu ko lay taay tey boo jëlee saar wi ñuy wax suratu Waaqi'a boo ko jëlee tey aaya bu nekk rek da nga fay def alam nasra suuna li naasi ndax bëgguma di ko lim ba mu jeex boo paree day bu ànd ak or day ànd ak xaalis day ànd ak parfum ñetti parfum ak ñetti sunguf ñetti fan la ko nit kiy jël bu ko jëlee ñetti fan balaa semaine bee dellusi dina yëg ci moom ak yokkute goo xamante ne li ma lay wax nii lu garaaw la ñetti fan bu ko sangoo laa wax balaa semaine bee jeex dina gis changement boo xam ne wóor na ko ne moom lii mu laal moo ko may lu wér la. maanaam daal ay buntam dana ubbeeku ba. gaaw a gaaw loo xam ne lii moom nekkutoon ci ba déggoo loo wax balaa semaine bee jeex rek dana gis yokkute goo xam ne incha allahu rabbi mosu koo gis ci boppam. loolu benn la ci am na beneen boo xam ne jaara lañ koy liggéeyee muy xuloobul xalaay wax naa ko ba tey jaara bi ñun buñ koy liggéey day laaj ñu woor ñetti fan yoo xam ne dañ koy woor te itam ñu ngi koy liggéey ci fukki fan ak ñeent yu nekk ci weeru olof wu nekk fukki fan ak ñeent yi xam nga guddi googu guddi fukki fan ak ñeent day leer ñaare ci lañ koy liggéey fi ne ni yiñ ci liggéey ma nga nee ñu liggéey ba teg nga xam ne buñ ko joxee nit ki moom itam day ubbi ay buntam ay buntam mbiram yëpp ay leer ñi kayit jafe woon ñi doon wut dara muy jafe ñu bëggoon permis muy jafe yooyu yëpp boo ko amee sa loxo incha allahu rabbi dana la dimbale ci loolu ba pare li ngay am dina toog sa loxo ndax am fi ne lu mu bari ak lu mu néew te toogul sa loxo rek du la amal njëriñ mais bu toogee sa loxo rek loo ci bëgg a def di nga ko ci def incha allahu rabbi sànq da nga ko wax mooy mbirum kayit yeeg yooyu am na ñoo xam ne si des fois dañuy am jafe-jafe dañuy déposer kayit du mën a jot ay maanaam kayit bu mu mën a doon am ay jafe-jafe lu yaakaar duñ ci jot buñ yaakaaree ni procès bi dana sotti ba seen xaalis am ci mu tas nit koo xam ne si day faral di am jafe-jafe ñooñu foo leen fekk rek cat rek moo leen mën a jàpp cat moo leen mën a jàpp wala ñu liggéey leen wala ñu ànd ak rab wu leen di yàqal loolu rek moo mën a téye doomu aadama ñett yi rek amul leneen benn da ngay am cat mbaa rab mbaa ñu liggéey la yooyu nag balañ cee mën a xam ban mooy sa gàllankoor moom dañ koy seet ba noppi
buñ ko seetee ba noppi nag buñ gisee ne rab la wala cat la wala lu liggéey la loolu moom bu dee liggéey moom ci 3 fan lañ koy dindi bu dee rab nag moom faaw dina jël 1 semaine jàpp 2 semaines bu dee cat la nag moom itam juróom-ñaari fan du ko weesu incha allah kon yooyu foog nga seet ko ba xam ban la pour nga mën cee jëflante ak nit ki buñ ko joxee wàllu cat ba noppi itam ba yaramam set it dañ koy jox ubbeekaay bu ubbikaay bi jeexee itam dañ koy jox muslaay ngir la nekkoon ci moom bañ a dellusiwaat incha allahu rabbi. waaw Serigne Abdou Guèye Ridial beneen bi mooy jamono ji fi mu toll nii ku ne xam na ni yàqu na ñu ngi ci mujjug jamono scandale bu ne ngay dégg te nit ñi kaso yi fees na del bari na ñun fa tëj ñoo xam si ay erreur lañ leen tëje da ngay génn fii tuuti rek ñu dugal la ci kaso bi tëj maanaam benn erreur bu ndaw ndax sëñ Abdou Guèye Ridial yor nga fi ay secret yoo xam ne si tey nit ki boo ko xasee defal moom kaso moom mucc na ci. waaw xam nga nit ñi ñoo bàyyi seen cosaan léegi li ma doon wax démb rek léegi tubaab bi daf ñoo ragalloo mbirum sëriñ mbirum diine ba nga xamante ne bii léegi da ngay dajak nit ku ñuul comme yow sax naan ko affaire sëriñ mu naan la man de saa yi man gëwuma yooyu te pourtant loolu ñun ñoo ko moom ndax alxuraan ku ne xam na ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko wàcce ko ci aw xeetam te ñun lii ñuy def génnul alxuraan ab jullit nag bu demee ba gëmatul alxuraan man boobu jullit affaire am jaaxal na ma trop. kaso nag ay façon la kii dugg kaso ba noppi bëgg a génn ak kii bañ a dugg kaso yooyu ñaar ñoo ci nekk am nañ ci wér yoo xam ne tey jii buñ ko joxee nit ki mu jëfandikoo ko ku mënta dugal gileem ci bën puso mënu koo dugal kaso lu wér la li may wax nii lu leer naññ la ku ko loolu moom daanaka duñ ci sori ndax booy wax ak ku ko xamut moom mën naa weddi waaye ñi ko xam nañ ne da ngay gis ku def grand délit ba ñëpp naan tey mu dee mu mujj wax jooja mujj sedd guyu ba mel ni mosu fi am loolu gis ngeen ko fi ba tey koo xam ne ni day def mbir mu rëy ñu naan tey kii moom xawma fu mu jëm mu jekk-jekk mel ni glace kon loolu xam ngeen ne am na lu nekk ca ginnaaw kon ki nga xam ne dafay bañ a dugg kaso dafa def grand délit ci biir réew mi wala ci bitim réew bañ ko dugal kaso incha allah rabbi buñ ko joxee lañ koy jox mu jëfandikoo ko ku mënta dugal gileem ci bën puso mënu ko dugal kaso lu wér la ki nga xam ne dugg na ba kaso ba noppi itam te atteeguñu ko maanaam atteeguñu ko nga xam ne dañ koo téyeb néggandiku rek incha allahu rabbi buñ ko joxee liñ koy jox mu fexe ba ñu fexe ba jox ko mu naan ko incha allah du reese ci kaso bi du ko fa demee toilette bu neexee yàlla waaw lu wér la lii may wax nii dafa xaw a jafe nag parce que yenn saa yi nit ñi nii ci kaso yi seen mbokk yi dañuy yóbbu ay gàllaaj di yóbbu lu ne ñuy lemee dara pour nga gis daal nit ko sëriñ bu ci jàppal nit dara dëgg jafe lii ma lay jox du doon gàllaaj goo xam ne da nga koy takk ak defi ndombaak yu ma xamul lu simple la loo xam ne liggéey bi moo xaw a jafe nag waaye buñ ko liggéey ba jox la ko yow lu ndaw lañ lay jox yaa xam nga def ko ci laax wala nga def ko ci ndox sax loolu sax bëgguñu di ko wax niñ koy defee ngir ñoom itam dañuy seetaan émission yi di déglu sénégalais yi ak foo mën nekk daal bu ñu la ko joxee incha allahu rabbi yow mi jot a dugg laa wax di nga génne incha allahu rabbi loolu moom ñiñ ci xam nañ ci bu baax xam nga léegi nag weddi dafa yomb da ngay gis nit kuy wax yow li muy wax amoo ci dalil amoo ci xam-xam nga taxaw di ko weddi waaye ñam ko jëflanteel ak moom mi koy def mën na koo seddal ci yàlla ne lii lu wér la te loolu ñu am ku amul xam-xam moo koy weddi waaye ku xam dara ci asraar war a xam ne loolu lu tuuti la waaw mais ki ne atteegul daal la mën a génne. ki ne atteegul ndax ñun noonu lañ ñu ko jàngale ki nga xam ne atteeguñ ko benn dogal tegeegul ci kawam kooku bu ko jëfandikoo incha allahu rabbi dafay génn ki nga xamante ne bii nag moom duggagul kaso dafay protéger boppam wala mu def grand délit tey bañ a dugg kaso itam dañ ko jox loo xam ne kenn du ko tëj du coow li bari ci biti lay nekk kenn du ko tëj bu soobee yàlla. gàllaaj yooyu nit ñi dañ ko doon dégg mais sax gëmuñ ko woon. parce que léeg-léeg nga gis nit def affaire bu rëy ñëpp ni tey ñu tëj ko mu jékki-jékki génn. jaax na gàllaaj moom ku weddi gàllaaj rek da ngaa dajeegu dog ko man gàllaaj rek waaw xarfa xuufa moom fa mu nekkoon ba tey xarfa xuufa nag ni ma koy firee man ak ni ko ñenn ñiy firee du benn xarfa xuufa mooy rek ni ko ñenn ñiy waxee mooy dem ñu jox la téere wala nangam téere yi ñu lay jox ak alxuraan ñu li lay jox daal du génn alxuraan ci gàttal du xarfa xuufa alxuraan bu leer naññ la du njabar tamit lu leer la. macha allah Serigne Abdou Guèye beneen bi mooy mënuma wax ba bàyyi te tudduma lu jëm ci wàllum bayre parce que bayret defe naa mooy buntub am bu fekkee bayre bu baax dëgg-dëgg la ndax yenn saa yi nit ki da nga gis koo xam si siiw gi mu siiw moom la fay jaare ba bunti wërsëgam tijjeeku bari na ñi ñu koy bëgg di ko jox xaalis di ko teral di ko jox ay projet yu ne te siiw ga rek moo ko sabab. bayre ay façon la moom tamit am na bayre yoo xam ne nit ki day siiw par force nit ñi dañ koy bëgg te duñ ko sañ a bañ
ñi ko bëgg ak ñi ko bañ ñëpp du tee ñu xam ko ndax fi ne da ngay gis benn waykat boo xam ne am na benn sëriñ bu mag bu ko xam aw turam te du déglu way da fekk na xam na ko ci force day am bayre yoo xam ne par force nit ñi dañ lay xam waaye nag mën naa laa bañ a jural dara bayre bu ànd ak wërsëg dañ koy liggéeyaale ci biir bayre bi bayre wërsëg loolu la ñuy wax bayre wërsëg waaw am bayre yoo xam ne bayre njaay la kuy jaay koy soxla am bayre boo xam ne pour jigéen ñi bëgg la kese la ci lay dox yow yaay tànn li ngay liggéey yaay xool ba xam ndax jigéen ñi ñoo la arrangé wala góor ñi bu dee jigéen ñi ngay fréquenté ñoo lay fréquenté ñu defal la bayre jigéen bu dee góor ñi ñoo lay fréquenté ñu defal la bayre góor yooyu yëpp ci liggéey bi la waaye bu mu ci mën a doon nag day ànd ak kaaraange bu ñu la defaree bayre te defaruñ la kaaraange ñaaree lu ci baree bari mën ngay dugg ci ay tooxi doona ak ay musiba waaye bu fekkee ne am na kaaraange bu wér xéewal ak yokkute rek moo ciy am incha allahu rabbi. am na nit ñoo xam ne si léeg-léeg ndax takk ndomb wala takk téere daal ak ku leen rey la yemale ñu mel noonu ndax da nga am solution. waaw xam nga ñi ñàkk a takk téere dañoo kumpaw rek ndax man xalaqa tamimatan faqad kafara loolu tey bu ma ko doon bëgg a faram-fàcc sax xajul ci émission bi xam naa ko ndax jamono yi avant yonent bi di ñëw jamono li may wax nii lu yàgg la tamima la nit ñi xàmmeewul tamima mooy lu ab yax wala ab galan wala ab lu jóge ci médd wala derub gaynde derub bukki yooyu mooy tamima loolu la ñu araamal ko takk képp ku ko takk yonent bi nee na weddi nga li yàlla wàcce woon ci man waaye ki bind alxuraan def ko ci derub xar wala derub béy wala derub nag yooyu yëpp yu dagan la takk ko ci ndigam ngir jublu ci suñu borom aaral ko ndax tubaab bi yor pistolet sax kaaraange la ci jublu kon kay boo mënee am benn téere ci alxuraan takk ko ki takk téere alxuraan kay wala ndomba kooku koy mooy ki wakiir lu dëgg-dëgg ci yàlla waaw loolu du dara takk alxuraan dara nekku ci lu dagan la te kenn mënta indi fenn fu mu araame mais comme am na ñoo xam ne sax du question bañ araam wala dagan mais da leen di sonal comme ñu may mën a tudde mooy tubaab yi ñuul yi duñ mën a takk ay ndomb yu bari sol ay kos affaire yooyu léegi est-ce que ñooñu tey am na leneen loo xam ne si mooy solution bi pour defal leen ko càng wala xeet yooyu. waaw xam nga sangaay moo fi am wala nga naan wala nga takk mbaa nga diwu yooyu rek mu am ci ñaan te yooyu yëpp boo mënta sakk rek ñu jox la nga sangu boo mënta sangu ñu jox la nga diwu boo mënta diwu ñu jox la nga naan yooyu yëpp am na fi kenn ku nekk boo ñëwee bi nga bëgg yow yaa koy wax waaye nag ñun suñuy ñaan du takkaay yu bari ñun li ëpp ci suñuy ñaan sax du lu ñuy jox lu ñuy takk lu ci ëpp lu ñuy sangoo lay doon waaw ay am nañ fi nag ay ndomb teewul am nañ fi ay ndomb yoo xam ne xulóobul xalaayax lañ koy wax yoo xam ne dégg maa xulóobul xalaayax tawfeex lañ koy wax waaye mooy ndomb tawfeex am na boo xam ne afiya lañ koy wooye gis nga ko nii kaaf yaa ayn saat sikur rahmat rabbika abdoho sakariya isna da rabbaho ni daaxan xafiya moom lañ koy liggéeyee kii moom nit ki da koy takk ci ndigam wërsëg ak képp ku la liggéey mu dellu ci kawam te it boo ko takkoon yor lu ñuy tere sax kenn du la lijjanti kenn du la faale ci loolu lay dox loolu mooy point. kaaraange bi ñu ci tudd am na solo parce que jamono jii fi ñu toll nii kaaraange baax na fi ndax violence bi yàqante bi liggéeyante bi doy na waar daal. kaaraange dafa am ay façon am na boo xam ne ci kër lañ koy def nga xam ne dañ koy bind dañuy jël sa tur adat ko lim tollool ñu bind ko wala ala ma naqulu wakilun daal di koy xar ab xaal dugal ko ci biir opéré xaal bi dugal ko ci biir def jëm ci téeméeri puso raax xaal bi comme ni ngay raaxee sa miir gas ko sa digg kër suul ko képp ku la liggéeyoon liggéey bu yàgg sax te yëgoo ko woon sax boo ko defoon tey balaa bis bi dellu si ko la liggéeyoon daaw léegi ñu denc ko ci suuf si amul sikki sàkk ku la liggéeyoon liggéey bu yàgg sax day faatu loolu kaaraange kër lañ koy def am na yoo xam ne nag dañ koy takk sa yaram mbaa nga sangoo ko ku la liggéey mu dellu ci kawam ku la yéene bu ñaaw sax moo cay daan waat lu am la loolu lañ naan delloo tooñ loo def nit ki rek day delluwaat ci yow lu am la nit ñi ñoo sàggane alxuraan li waaye alxuraan ma nga fam nekkoon ba tey. seet bu ndax da nga yëngu ci seet. waaw seet moom bépp sëriñ buy ñaan ci wàllu asaraar di nga ko def ndax nit ki mënuloo koo ñaanal saa nga xam ban façon la ak fan ngay jaar waaye nag par rapport ak seet boo xam ne da nga naan lu weex lii lu ñuul lii lu xonq lii loolu ñun duñ seete noonu dañuy seet rek yow fan lañ mën a jaar ba sa mbir gën a gaaw waaw. sëñ Abdou Guèye Ridial waxtu bi mi ngi dab xam naa dañuy yëkkati jotaay bi rek ñu bàyyi la nga tàggatoo joxe numéro téléphone yi ak loo ci bëgg a dolli. waaw dellu di santaat yàlla rek di sant Serigne Touba bu baax di ñaanalaat Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou suñu borom yàggal ko fi itam ànd ak wér ñaanal Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir
di ñaanal sëriñ Mamour Mountakha di ñaanal mboolem jullit yi yëpp di ñaan ñëpp am jàmm di ñaan itam nit ñi tamit la ma leen di wax rek bu leen découragé la fi nekkoon ba tey mi ngi fi képp koo xamante ne bii dem nga ci sëriñ ñu nax la wala ñu lekk sa alal wala amatoo yaakaar bul découragé na nga xam ne la fi nekkoon ba tey mi ngi fi incha allahu rabbi ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit waa Infos Rewmi di leen ñaanal suñu borom yokk seen taxawaay guddal seen fan te barkeel seenu liggéey te defal ñëpp jàmm saayiran wa baatin barke Cheikhuna Cheikhul Khadim waaw numéro yi ñaari numéro la ñuy joxe mooy 76 642 46 04 ak 77 943 06 88 ñaari numéro yooyu suñuy numéro la ku ci jaar di nga jokkoo ak ñun incha allahu rabbi ki ci soxla leneen loo xam ne waxuñu ko ci waxtaan wi itam ndax asraar géej la waaw loolu xëy na loolu nga ñu laaj ci lañ tontu waaye leneen a ngi fi tamit incha allahu rabbi lu mel ni xalwa ak yooyu yëpp dañ koy dugal nit ñi waaw xalwa dañ koy dugal nit ki incha allahu rabbi képp ku ko soxla rek buñ ci diggantee mën nañ la ko defal ci anamu sell bu soobee yàlla